maron nang bënal ma tenuk ciofel borom daru maron nang bënal ma tenuk ciofel ma xifon nga farmayma dagi nga neeli ma reeroon nga jébal ma mbolo ki yëf ma ñaakoon nga xëy mayma xam-xam bu teel maroon naa nga bënnal ma teenuk cofeel ma xiifoon nga far mayma daggi nga neel ma ñaakoon nga jébal ma mbooloo ki yëf ma reeroon nga xëy mayma xam-xam bu teel ma soofoon nga xëy def ma géejub xorom bu sab-saapu toftal ma may-may meteel gërëm naa la nag mbàkke def ma sab sant kat bu lay sant akaway ci barkeb jabeel borom daaru gërëm naa la nag mbàkke def ma ab sant kat bu lay sant akaway ci barkeb jabeel ku lay won cofeelam ma wan koy ngërëm ku lay won mbañeelam baabulaahi ma won ko mbañeel borom daaru ku lay won cofeelam ma wan koy ngërëm ku lay won mbañeelam baabulaahi ma won ko mbañeel jërëjëfe borom Touba way maa ngi ziar mbokk taalibe yëpp ku si nekk sa tur ak sa sant waa di ziar mbokk taalibe yëpp di ziar waa grand yob zone 7 b di ziar waa rino rim waa di wax ni ma la alaa njaay ñu gën ma xam ci abdalla dëkk grand yob waa di leen wax ngeen abonné si compte Baye Djili TV waa na si ñëpp jàpp na si mbokk taalibe yëpp jàpp rawatina Baye Fally si bi sunu sid la waaw yaa jëfatee ak sa papa Sallallahu alaihi wasallam.
fati is a job. Mam cher no fati is a job. Kila bayam to de bayam samodo mamare manena. Mam korenga, Allah, la ilaha
Ilala, boram daro, ilala, ndamal daro.